jërëjëf mbokki internetu MPROD TV gis ngeen match Sénégal ak Cameroun ni match bi demee mbokk yi góor gi pël la muy góor gi Thierno Samba Sow yaakaar naa 2002 la gëj a ñaan ci football jamono jooju kilifa yi ko décroché woon yaakaar naa fi mu jaaroon ak ñoom coupe lañ digaale woon ak moom mu andil leen ko mais tey fi jamono toll moo tax ñu ñëw loqatiwaat ko génn ngir mu leeral Sénégal ndax mën naa jëm final mais ndax Sénégal mën na jël coupe bi tey bokk na ci li gën a yokk tax ñu fekk si góor gi gën a mystique ci àll bi nga xamante ni moom mooy àllub Daara Jolof bi góor gi Thierno Samba Sow dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi nga ne ma man bu ma seetee dara ba gis ko na ma la ko waxee noonu lay demee ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki internet yi ñu soog a waxtaanee Sénégal fan la yem ci kaan bi ndax da koy jël wala ana naka lay mujjee ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki MPROD TV. waaw asalaamaaleykum rahmatullahi taala wa barakaatu gannaaw bi ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen wax massa seen coono bismillah ñu ngi nuyu mbokk àddina bi yëpp di leen ñaanal jàmm. góor gi dëkk bi naqari naa ñëw te sori na waaye xam-xam jar na ko rawatina nitu yàlla bu mel ne yow dama gis àll bi ni mu yaatoo waaye àll bi ni mu lëndëmee mais fii tamit dafa tàng. nga dëkk fi nekk fi ba say doom judd fi nga fiy faj aajo yi jaam ñi nga ne ma man aajo bu ne toq sama nopp dina faju man nag li ma fi andi bokk na ci Sénégal laa bëgg mu jël coupe bi mais sëñ balaa boobu ñëwal ñu ci seet parce que dégg naa am na seetu pël booy seet boo xamante ni loo ci wax nit ki du rëcc. waaw xam nga ñun gannaaw sunu maam yi. lii sunu lu ñu xam la lu ñu xam la si maam yi lu ñu jàng nit ki loo jàng rek danga koy mun loo jàngul doo ko mun ndax ñun boo waxee seet pël mun na seet boo waxee sunguf pël moo tax ñuy wax sunguf ndax ñun ñu ngi jëlee si gàtt yi ak nag yeeg xar yeeg béy yi ni ñu yeewoo di leen topp noonu la ñu amee xam-xam bi loolu moo tax ku yàlla wërsëgal bu ñu dajeeg yow rek mun nañu la defal loo xam ne mun nga si gis sa bopp. góor gi lan ngay seeti. waaw man nag dinaa seete lu bari dinaa seete kurus bi dinaa seete tamit suuf dinaa seete ndox dinaa seete nu ñu koy waxee même suukara dinaa seete. suukar yi ñuy màcc. suukara yu ñuy mucc suukara bi ñuy toggee attaay daañu ko seete lu ñu gis si nit dañ la koy wax lu ñu gisul si nit dañ la koy wax. góor gi sànq rek ñoo nettali lu daw yaram nga ne ñu garab am na garab yuy dund waaye am na garab yuy dee sëriñ bu ko xàmmewul waroo jox nit sunguf nga ne ma am na garab yoo xamante ni xob yi day waddal boppam waaye am na garab yoo xamante ni xob yi yaa koy wattal sa bopp bëggoon naa tey nga tojal ñu ci garab parce que digg naa sa spécialité lépp ci sunguf la ak garab. waaw xam nga ñun li tax ñu xam garab bi gën a waddal xob boobu kenn waruk faje doomu aadama ndax boobu feebar na garab nag bi ngay xam ne mu ngi njëriñ doomu aadama bi danga koy fekk si kowam danga koy fekk mu meññ bu meññee si lay mën a jëriñ doomu aadama bi bu dee yow da nga am feebar bu dee da nga am loo xam ne ay kalu loolu moo koy faj te garab bu màggat mënul faj nit garab bu ndaw bu jëm kaw moo mën a faj doomu aadama ñu sëriñ yu bari foofu la ñuy jaawale. ay soo mbokk yi kii nag kilifa la waaye mais olof yi nag tax xooleer noonu kon yow mi seetaan yaay fexe comprendre góor gi Thierno Samba Sow dama gis sànq bi ñu duggee ci njaq yi ma gis fa leget yu bëri ma taamu ci ñaar ne la yii tey bëgg naa nga teg ko ñu présenté ko wan ko Sénégal yi bokk na ci ñaari leget yi nii. te bëggoon naa xam lii lan lay def ci doomu aadama parce que ay yeex ak lu ne gis naa ko. waaw boo gisee ñu lay woon yii dañu ko doon. sunguf bi fu nit mënta nekk si doomu aadama. bu dee njëriñ la. bu dee wàllu lu lay sonal. bu dee wàllu lu lay amal jàmm. mu ngi si biir sunguf bi. ndax téeméer sunguf la. ak fukk ak benn moo ànd fii. loolu moo tax ñu koy dimbale doomu aadama yi jàngoor bu nekk si doomu aadama mun na ko génne. lii yëpp nag si ay ren. toob la bii toob la. garabu toob. loo bëgg fol nit. te defoo ko si bii. dese nga ko fol. nii golo di yéegee si kaw noonu nga yéegee si kaw. waaw lii sunu liggéey maam la. mais yax bi ci biir leget gii. ñun përëx wërëx lañ koy wax ñun wolof. farak wérek lañu koy wax. ñun nag yàlla lañu koy wax.
bii boo koy defal doomu aadama am na garab loo si jat foo mënta nekk bu liggéey nekkoon si yow bi boo buggee nit génn sax fi nga dëkk walla mu sori buy ngelaw di upp boo koy def boo moytul dootoo ko gisati foofu am na loo siy def. waaw mais góor gi biir kii bi dafa am bale gu fi nekk bale. bale bi nag mooy bale bu ñu waxoon naa la si armée la nekkoon di bale nit nag koo yóbbu armée rek nit boo yóbbee armée li suul nit dañuy waa ko sax génn foofu bëgg a dem bale bi foofu lay des loolu moo tax ñu koy dindee tooke nit ki foo mënta nekk bu ñu ko defee jàngoor ci bale bi bu dee garab ñu yónnee la wala bu dee garab ñu sanga la yow tekkali ko nga sa ay coono feebar bu mënta doon nag ndax dina faj lu ëpp téeméer feebar bu topp ci bale bi. dama gis sànq am ku fi ñëw nga jël leget gi sang ko mais biir leget gi dama gis bagage yëpp nekk ci biir leget gi ban xeetu nit lañ koy sangee ak lu muy def ci moom lan ak lan la tey laa bëggoon nga leeral ko. waaw leket bi liñ si sang fan na bari na ëpp na téeméer jàngoro ak fukk ak ñaar ndax daañu si dindi loo xam ne nit ku ànd ak xelam nekkul daañu si dindi nit koo xam ne dañu ko mënul toogal palaas mu mën a toog palaasam daañu si defar nit loo xam ne noob la si moom même bu ñu si jaaralee sunguf ñu jat ka rek yóbbante nit wala fu mu mënta nekk aajam day faju ci lekket bi. mais buñ ne pël ñu ne pël yi seen sunguf yi dafa neex ci côté wërsëg yan sunguf ñoo gën a gaaw ci wërsëg. waaw ñun sunguf yi ñu am na lu ñuy wax taw naaki boobu moo gën a gaaw am na lu ñuy wax tamit jaabi saare xorndool de ak tamit lu bari daal ak li ngeen di wax njàppantaan bu kesee jàpp yëre fii balaa nga koy dindi da ngay sonn am na lu ñuy def daal secret yu bari si garab dégg. sëriñ bi tey yaakaar naa waxtaan wi am na solo ay ci mbokk yi numéro yaa ngi noonu affiché képp ku ci woote rek dina jot góor gi Thierno Samba Sow góor gi ñu dégg ne fas dafa am loola ci yàlla may muy boole nit ki góor ak jigéen ñu bëggante wala boole aw askan ñu bëggante wala nga bëgg ci nit dara takk ko ba loo ko wax mu def ko fas dégg naa am nga ci may. waaw gis nga fas yi ñu yore nii am na fas tamit yu ñu dindi xas si àll yi lii bu ñu takkee nit ñetti fan bu dee wàllu jigéen góor ak jigéen wala nga nekk foo mënta nekk ñetti fan la ñu la may nga am li nga bëggoo nga jàpp yëppatiku ak tamit nga am li nga bëgg bii ak tamit loo xam ne dafa la sonaloon munoo ko am bu ñu la ko defalee da ngay am li nga war a am. nga ne fas gi boo ko kiwee maanaam lu muy gën a def ci doomu aadama. li muy gën a def si doomu aadama muy comme maanaam wàllu noob lay def surtout diggante góor ak jigéen wala nit ku bëgg palaasam wala nit ku mënul am dara bu ñu la ko defalee dangay am li nga bëgg. mais góor gi Thierno Samba Sow tey est-ce que ki nga xamante ni dafa am aawam terlul aawam bëgg takk ñaareel aaw ba ñëw ne la bëgguma kii takk ñaareel parce que jàpp moo tax amul lu mu yore ñaareelam ndax kooku mën ko koo defal ba du am wujj. waaw loolu am nañu si loo xam ne doo moo sa am wujj am nañu secret yoo xam ne bu dee rek da nga bëggoo si benn nga yam ba faw bu dee tamit da nga bëggoo ñaar kenn ki buggul am na lu ñu lay defal da ngay am ñaar waaw ndax nit moom du féete benn côté bu nekk am na lu ñu si mun. ñu gis ne wàllum papier tamit boo xoolee seen zone bi fu mel ni ay Kër Momar Sarr ba jàll ba ay côté Makka Baragay ba jëleeru si la dëkk yi bokk na ci dëkk yi ëpp ay moodu côté bii ñu dégg ne yéen pël yi fi sanc fi ñoo tax xale yi bu ñu ñëwee jox leen seen i passeport ambassade bu ñu ko déposé ñu may leen wàllum këyit tamit dégg naa goxu njàmbur bi tamit dafa am loo xamante ni yàlla defal na leen ko ci. waaw xam nga lu waral loolu boo seetee côté boobu ak côté Jolof bi yëpp moo ëpp moodu li ko waral sunu maam yi ñoo doon ànd ak maam ñooñu ñoo leen defal bi ñuy dem boobu kenn demul waaye nit yi léegi sëriñ yi yàq ñoo yàq lu bari àddina bi nag jarul yàq nit defal li nga mun loo munul bu ko defal doomu aadama defal nit wàllu moodu am nañu si ay kéemtaan am nañu si kayit pour nit ki mu am kayitam lu gaaw am nañu nit ki pour tamit nga mën a ànd ak nit yu konk yi nit yu konk dafa am garabam dégg. mooy nit ku weex tubaab.
am na garabu tubaab kon. am na garabu tubaab ndax gis nga butéel yi ngay gis nii. butéel bii garabu tubaab la. noob bu gaaw a ngi nii dégg. lii tubaab boo ko tax a jóg. waaw moo tax a jóg bii. lu muy def ci tubaab. lu muy def si tubaab muy mu ànd ak yow ba faw bu dul yow yaa bañ. tubaab bi du bañ. maanaam lii da nga koy sangoo wala da nga koy naan wala lan moo xew ba tubaab di la bëgg. dañ la koy yónnee nga sangu bu la neexee da nga koy raayoo rek. da nga koy raayoo maanaam fu la tubaab gisee du am sago ci yow. am sago ci yow fu mu mënta doon nag dégg nga. beneen butéel bii nii garab yi nuruwul bii pour naar la. xam nga xeet pour nit yu yeneen yu xonk. maanaam bii ku nekk ci naar. waaw ku nekk ci naar bi wala ku nekk ci biir géej. comme ñuy mool yi. loolu garab bi am na ci wàll ndax. lu muy def dina takk sa gaal bi bu dee ci biir ndox. dangay am jën rek. xam nga jën rey ko yombul. mun nga ko bëgg a génne nga soog ci ndox mi. waaye bi boo koy utiliser suux bi doo mën a am suux. dangay mën a am daal. waaw butéel bi boo ko gisee. bii téeméer garab la. ak 22. waaw bii li ñu koy defal. mooy nit koo xam ne. nit ku ñu liggéey garab bi dafay ànd ak fas bi même bu dee nekkoo fi fu sore nga nekk. dañ la ko yónnee. buñ la ko yónnee. loo bëgg a jot. da nga koy mën a jot. loolu moo ko tax a jóg. Aïcha mbokk yi numéro téléphone góor gi Thierno Samba Sow mi ngi noonu affiché képp koo xamante ni woo nga ko ci rek dina ko jot góor gi ma bëgg ñu waxtaanee lenn loo xamante ni. gis naa nga ciy liggéey te gis naa tamit nga ciy jaam yàlla muy téere yooyu nga xamante ni yaa ngi koy joxe nit ñi di ko def ku ko takk doo accident ku ko takk doo dee ci oto ku ko takk doo dee ci lépp loo xamante ni maanaam lu am ay puno di daw la kaaraange googu te bëgg naa nga ñëw ci. waaw loolu maa ngi ko yore. am na lu ma yore loo xam ne. doo accidenté. am na lu ma yore loo xam ne. doo mos a am problème ci wàllu avion bi buy naaw. wala wàllu géej ndox bi. wala wàllu safaan boo xam ne daal tiit nga ka. yàlla mun na la ci musal. wàllu kasu wala wàllu lu monta doon. am nañu gàllaacam. boo kesee boo def. yàlla mun na la defal jàmm daal. tey Sénégal jëm ci mi ngi ci CAN bi mais dese nañu suñu match contre Guinée match boobu du problème mais après bu ñu génnee suñu poule Sénégal dana dajeeg équipe yoo xamante ni équipe yi dàq xërëm la bu wan yoon moo gën a gaaw ci ñaan ci wàllu football. waaw football am na lu ñuy def ci lëg. wala kéwél. kam kéwél dafa gaaw. te fu mu dugal but bi daf fay xaj. lëg tamit noonu am na luñ ciy def. loolu football mun nga ci am gagné. waaye ni ma gisee football bi. daañu ci am lu siiw de. waaye nag bu ñu siiw deful ñaan ba mu takaw. am na kéréem yu ma gis ci kanam. dina am lu ci kew. kon faaw ñu yokk ñaan. waaw foog ñu yokk ñaan. sarax yan njëriñ la am ci doomu aadama. li tax mu am njëriñ. dafay yokk gox bi nga dëkk. dafay yokk tamit du yow kese lay yokk daf lay yokkal leneen ak leneen. te football bi dëkk bi ñu nekk foofu bari na tooke. ndax bari na loo xam ne dañu ko fay def te ñun Sénégal duñu ko def. waaw loolu moo tax mun na wolbati ñu bari xel ñiy football ñu bari. nit ki li nga waroon gis sax mun nga daw jëm si football bi nga gis gaynde. boo gisee gaynde nag nan ngay defee bal. doo dóor bal. ñu bàyyi la nga tàggatoo mbokk yi lay suivre ci MPROD TV. waaw ñu ngi nuyu àddina bi yëpp di ñaanal àddina bi jàmm. di ñaanal tamit nguur yi jàmm. ñu def ndànk ci wàllu nguur yi. ndax kii toog yàlla xam na ko ba pare. waaye nag bare lu leen dem seen kanam. fi ñu ko fooge sax du foofu lay amee. am na loo xam ne nekkul wax lépp. waaye nag yàlla moom xam na. ñi mu may xam nañu. li ci des nag ñu ngi ñaanal àddina bi jàmm di leen ñaanal jàmm di ñaanal mbokk yëpp jàmm yàlla na yàlla def jàmm ci àddina bi. defal ñun ñëpp jàmm. bi jaay Seydina wujudu sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi tey góor gi Thierno Samba Sow la ñu fekk si woon doon seq ak moom ay leeral ngir xam-xam bi yàlla def ci moom muy doomu pël di borom xam-xam di kilifa goo xamante ni wax dëgg yàlla def na ay preuve am rawatina résultats yi nga xamante ni nit ñi ñoo ngi koy am ci moom numéro yaa ngi doon affiché képp ku ci woote rek di nga ko jot yéen ñi ngi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah